mënul weesu bëgg-bëgg yi tax nga bëgg en fait lii tax nga bëgg yow ne kutukut foog nga fayee ko wala foog nga bokk ci poste yi wala foog nga am oto foog nga am 4x4 loolu mooy bakken parce que bakken bi ki ko yor moom fekk yaa ngi dépendre ci nit rek yow doo mën a indépendant loolu bokk na seen i tax y a beaucoup de gens qui nous ont interpellés pour ñu ñëw woo ñu pour ñu bokk seen liste yi mais ñun fam ay principe yu ñuy demee sénégalais yi xamuñu principe sénégalais xamul principe sénégalais li mu xam mooy ñoo àndoon di xeex léegi nañ séddoo jot na da nga war a dugg ci hémicycle da nga war a dem lii yow da nga sonn da nga war a xeex day jeex mais xeex lan mooy jeexal xeex bis bu ma demee ba gis ni samay frère dugguñ ci gaal gi samay sœur ëmbul ba 10 dugg ci gaal gi pour taw di lu mu lekk sama frère bàyyiwul jabaram dugg ci gaal gi daw di dee ci ndox mi bis bu ma gisee courant commencé waat na coupé ñi nga am problème mu ndox encore bis bu ma gisee ni kilo ceeb 500 la ko Macky Sall bàyyiwoon léegi mi ngi 600 francs kon xeex bi lu koy jeexal donc en réalité xeex bi mi ngi commencé mi ngi soog a commencé ñun li ñu bëgg mooy il faut ngeen comprendre li tax ñuy leeral ne ñun mënuñoo ñàkk ci société li ñuy def nii président mënu koo def premier ministre mënu koo def gendarme mënu koo def peuple rek moo ko mën def sentinelle activistes yi rek ñoo ko mën a def mooy lan mooy ñoom xam nañ ne actuellement fi adduna bi toll dañuy am pression boo xamante ne day jógee ci occidentaux yi vu ni adduna bi di doxee vu ay convention ay yoo xam ne état du Sénégal moo koy ratifié depuis ñoom sax ñuy ñëw ay yoo xamante ils sont obligés d'obéir ñun dañoo gëm beneen Sénégal mën a nekk sans FMI sans banque mondiale dañ ko gëm loolu moo tax te loolu fekk ñu ngi gis suñu homme politique yi di am yaakaar ci ay FMI ay banque mondiale ils sont obligés de suivre loo xamante ni loolu ñoom bokkul ak seen i engagement parce que pouvoir bi nekk fii xam nga la moo leen sonal ñoom seen i engagement moo leen sonal de ñun sonalul leen de ñoom ñoo fi taxaw wax ni parti au pouvoir soxlawul majorité assemblée nationale vidéo yaa ngi fi de ñoom ñoo fi taxawoon wax ni boo leen faletee nit bu leen ko may état de grâce mu am 2 mois 2 mois rek doy na vidéo yaa ngi fi de sosuma ko de kenn du ko weddi ñoom ñoo fi taxawoon ne ñoom bu ñu faloo bu ñu defee 3 mois dañuy wàññi denrée alimentaire bi maanaam dund gi day wàññeeku vidéo yaa ngi fi de du ma waxuma ko de ñoom ñoo fi waxoon ne justice sénégalaise bi ni muy doxee justice ni mu mel mais du dëgg du yoon ndax ni ñu arrêté ñi ci ay délit d'opinion vidéo yaa ngi fi de ay vidéo laa di wax nii de créé ma ci dara li ma wax nii créé ma ci dara vidéo yaa ngi fi alors maintenant ñun lu ñu bëgg mooy ndax loolu lu mën nekk la parce que gëm nañ ko mais suñu toogee jékki-jékki gis ñu ne arrêté nañ diw ndax ay délit d'opinion wala dañu woo nit di ko enquête ñu gis procès verbal di ko laaj lan moo tax ngay weddi ay chiffres premier ministre non mais attends y a problème ci ñoo xam ne dañ leen fekk ci prison bi jëlee leen fa def leen ci palais bi c'est-à-dire lii moo tax kon xeex bi kañ lay jeex xeex bi mënul jeex tant que loolu mi ngi am tant que justice bi amul réforme yu normal ñu ngi gis ni depuis la gendarmerie procureur moo koy jox ordre gendarme bi jug procureur comment dirais-je ministre de la justice moo koy jox ordre mu jóg ministre de la justice premier ministre wala président moo koy jox ordre ñu gis ni justice bi moom indépendante parce que loolu la quoi parquet bi am doole boo xam ne boobu léegi ñu ngi koy xeex di ko jooy en réalité on n'a pas ñun on veut changer système lañ bëgg a changer mais mënoo yow fi Macky Sall doon dem ngay dem fi Macky Sall yaakaaroon xaalis nga yaakaar xaalis li Macky Sall doon wax sax ngay wax fi ñu taxawoon ngay taxawee ba pare ni mu doon def ngay def même justice bi nga nekk di doxe nga ni rupture mais bu fi kenn waxati anti système bu leen fi waxati anti système ça il faut ñu waxtaan tamit ci dëgg te yàlla rek a tax que ñu sérieux te ñu xam ni ñun sunu ndam mooy ñi nekk ci pouvoir bi réussir mais on les a à l'œil duñu leen bàyyi te lépp lu ñu fi waxoon te defuñu ko ñun dañ koy toppaat ne leen yéen a ko fi waxoon de fàtte xaju fi c'est très simple on n'est pas des ennemis léegi nag dem ci hémicycle bi ak ñàkk fa dem yëpp anyway li am solo rek mooy am naa yaakaar ne am na ñu fay dem peuple bi ñoom ñooy tànn ñun nous sommes avec le peuple bi choix bu mu def ñu ngi seen ginnaaw choix bu ngeen def bu leen neexee ngeen voter am demi ñoo ku mu neex na voter ko ko neex mais li am solo rek mooy ñun li ñu bëgg mooy éveiller conscience yi rek ñu comprendre carrément ni peuple sénégalais bi dañoo war a def choix ñi nga xam ñoo am njëriñ ci hémicycle bañ faa nekk bañ a nekk député qui que ce soit nekk député du peuple moom benn ma koy daangalee nag benn message bi may wax ministre de la justice ak ministre de l'intérieur foofu daal laa koy daaneel ministre de la justice d'abord sax balaa may daaneel foofu sax ma ñëw si projet bi d'abord projet bi ñun ñëpp ñoo ànd xeex ko gëm ko di xeex pour projet bi yegg ci pouvoir bi pour ñu doxal projet bi mais projet bi dañ ko yenn woon depuis avant 2019 en fait 2019 élection présidentielle 2019 fekk na ñu ngi xeex ci projet bi quoi yenn projet bi ñoom ñu dem malheureusement ñun ñu gagné ñu ci élection parce que jotul jàll quoi parti au pouvoir jotul jàll 2019 vrai ou faux alors 2019 ba 2024 projet bi parewul ok ñu ñëw 2024 jël pouvoir bi jox leen projet bi le 7 la ñu wax le 6 le 8 ñu ngi koy dàq rek dem xaw fu ñu jëm mais en fait ana projet bi
ñun loolu rek mooy suñu problème ñu ni bëgg rek il faut réfléchir les mémoires pour gunge leen war leen ñun on est là ànd ñoo kenn li ñuy añee kenn joxuñu ko duñu bëgg ñu xam ne ñu ngi fi ci li ñu nekkoon dem position bi ñu nekkoon dem ci lañ nekk tey dañuy ñaan ngir yàlla di ñaan rek yàlla na Diomaye ak Ousmane Sonko réussir premier ministre yàlla na état du Sénégal réussir mais ni ñuy réussir ñun dañu leen teg choc pour ñu xam ne ñun d'accord ci li ñu waxoon ñi ngi xaar armée française jóge fi wala ñu wax ñu fan lañ ci toll ñi ngi xaar franc CFA ñu soppi ko indil ñu suñu monnaie bopp ñu wax am souveraineté monétaire ñu xam ñoom fan lañ ci toll yooyu yëpp ñu ngi xaar parce que ñoom ñoo ñu ko waxoon et on a le droit de taxaw ne vraiment ñun ah soit ñun de yéen a ñu waxoon lii fu ngeen ci toll est-ce que loolu c'est war nañu ko mën a tere aussi on a dit rien de grave kenn du mës a dégg ñu saaga kenn du mës a dégg ñu manque de respect kenn mais ñu respecté peuple sénégalais bi kàddu yi ñu waxoon ñu sàmm ko engagement yi ñu jëloon ñu fexe ko sàmm ndax jeunes yi 50% ci ñi doon dem ci gaal yi wàññeeku na ko mais li dafa boo xool léegi 100 moo ci yokkuwaat 150 ñi ngi jugaat di dugg ci gaal yi dañoo gën a désespéré lan moo waral loolu te ñun suñu devoir la suñu rôle la ñu fexe ba suñuy frère toog dal loolu laa wax léegi ma daanelee ko ci ministre de la justice benn message boo xam ne dama ko jox Jean Baptiste ministre de la justice ministre de l'intérieur ak ministre de la justice Ousmane Diagne ñaar yi rek laa koy daanelee Jean Baptiste moom dafa nekk suñu papa jooju dafa nekk koo xam ni mais noble la quoi il est man dama ko respecté man def naa ko profil Facebook 1 an xaw ma 2 ans tellement dama xam ay qualités yi nekk si moom xam ngeen si communauté chrétienne nu ñu mel ba pare mu nekk koo xam ni il est général quoi très respecté am maanaam carrière bu rafet carrière u Jean Baptiste Tine sérieusement man bëgguma politique yàqal ko bu ko politique yàqal quoi bu ko àdduna jaru ko parce que Jean Baptiste Tine namul xaalis quoi nañu wax nga dëgg kon kooku man damay ñaan rek dama koy wax ni ko na démissionné ci politique bi nii parce que tournure bii am ni bu dee ci lii la dara continuer bu mu yàq carrière am quoi bu ko kenn yàqal carrière am parce que rafet na ba pare parce que laax moom laax benn pepp suuf rek yàq na ñetti ma day laax benn pepp suuf yàq na ñetti ma day laax donc loolu laa ma ni loolu rek laa koy wax ma koy wax aussi ministre de la justice Ousmane Diagne message boobu laa koy lancé aussi même chose laa koy wax nekk na juriste nekk ci justice bi nekk koo xam ne il a été très respecté bu mu dugg ci gaalu ñu koy defloo liggéeyu dem di arrêté ay nit ay politique en tant nit di ko laaj lan moo tax ngay weddi premier ministre depuis kañ weddi premier ministre nekk délit mais c'est-à-dire ay yoo xamante ni amaan loolu mënoon na ñàkk parce que loolu dañ ko combattre dañ koo xeex ñun on a fait des prisons ñëpp Sénégal dañuy def prison xale yu ndaw def ay prison ay jigéen def ay prison pour ñu débarrasser wu ci justice bu bon bii nii pour ñu débarrasser pour ñu libérer Sénégal mais du ñu libérer Sénégal ci nii tamit ku mu neex nag faral ku la neex mais lu waay di wax rek na ko teg te yàlla tax mu xam ne yàlla moo tax muy wax te ñu fexee góorgóorlu bu kenn ku ci nekk ci ñun ñu indépendant parce que dina la dimbali nga def yonent bi doon wax mu ne sooy bëgg dara mu ne bëgg ko ndànk mu ne sooy bañ dara mu ne bañ ko ndànk parce que suba moo tax ñu teey ci bu baax a baax a baax dañoo xam ne ñun ñu ngi fi demuñu dikkuñu dem assemblée dem suñu kër yi ni ñu mel lañ mel rek nag saf-sap dañu bàyyi xam nañ lépp mi point par point di ko topp on est là on les a allés dañuy critiquer ci kaw te duñu bàyyi lépp dara mu jàll duñu bàyyi dara mu jàll te duñu seetaan injustice parce que moo taxoon ñu jóg jërë ngeen jëf ko sage sona rasul c'est bon ah jaa ngeen jëf